bisu aljuma day moom nee na del fexe ba jàng ca suuratul kahfi boo bëggee jariñu lépp loo wute njariñ daal xamal ne fexe ba jàng saaru kahfi ci bisu aljuma moo ci ëpp solo moo ci gën mu daal la ci wax nag ay njariñ ci boo jàngee kahfi ci bisu aljuma wa in qara'taha ndem jàng nga ko biha ca moom lir raxbati ngir xemmem uddi a kon leeraleef baynaka sa diggante wa baynal kaabati ak diggante kaaba ga bisu aljuma soo ci jàngee saaru alkahf dañu lay leeralal sa diggante kaaba ga bu ñu ne ku jàng saaru kahf ci bisu aljuma ñu leeralal la sa diggante kaaba ga al imaamu Shawkaani day wax ne lañ ci jublu mooy rek al mubaalaxatu fi sawaabi tilaawatiha bima tataxaqaluhu al afhaamu wa tatasawwaruhu al xuquul maanaam tuyaaba ja moo réy réy ba nga xamee ne mëneesu laa wax na mu toll ñu bëgg la ko nag misaalal misaal moo xam ne da nga ca jeeñeere na tuyaaba ja réy ñu wax la ne la saa yoo ko defee rek kon ñu leeralal la sa diggante ak kaaba ga mooy fa nga toogoon di ko jàng sa diggante kaaba ga lépp dañ la koy leeralal loolu misaal rek ci tuyaaba ja na muy réy ba nga xamee ne daanaka xel mënu koo jeeñeer te mënees la ko wax itam ba nga xam ko tuniyu dana leeral ay dan ba tey bayna jumhatayni diggante yaari ajjuma xadd xuri at yooyu jàngeef na ko fiiha ci ñoom ñaar fiiha daaway maxnaam fiihima bi xayri may nin ci ludul fenn ba tey bisu ajjuma boo jàngee saaru kahf rek mu daal lay leeralal sa digganteeg ajjuma ja ca topp ba tey loolu nee nañu dañoo bëgg a wax rek tuyaaba ja na mu réye ak barkeb njàng ma na muy jeexite ci yow du tàggu ko yow ba ajjuma dellu si hadis ba daa wax ne man qara'aha yawmal jumuhati adaa lahu min an-nuuri ma baynal jumhatayn hadis boobu nee nañu saxiix la bu ko Ash-Shawkaani di sara day wax ne wa maana idaati nuuri lahu ma bayna aljumhatayni annahu la yazaalu alayhi atharuha wa thawaabuha fi jamiici al usbuu lañ ci jublu mooy rek diggante yaari ajjuma yi daal jeexiti jàngook saar woowu ak tuyaaba jaag barke ba du tàggoog yow ci diirub ay bis googu loolu mooy maxnaam mu leeralal la diggante ajjuma ji nga ko jànge ak ja ca topp